dal leen ak jàmm daanaka naka yéenekaay yëpp leen rek la ñu xëyee mooy élection locale yi nga xamante ni ki démb lañ ko doon amal verdict bi daal dee wàdd ci dimanche bi naka la mu wane rek moo di coalition Yewwi Askan Wi daanaka du mën a bu baax a baax waa Benno Bokk Yaakaar ubbil yéenekaay bi di Grand Place la mu tuppee rek mooy Bérésina ngir Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi ne naka daanaka Idrissa Seck moom dafa ñàkk ca Thiès Barthélémy Dias yóbbu Abdoulaye Diouf Sarr naka ca rodu ja Ngor ya yéenekaay bi ne Barthélémy Dias moom yóbbu na Abdoulaye Diouf ci xeeru Ngor ba ministre Oumar Gueye moom dañ ko réduire en néant xaamal li ñu mel di Pape Sow Amadou Aw ñu daal di koy daan ci Yeumbeul Sud Benoît Sambou ñu dulli ko ba mu nooy ca dëkkam Cheikh Ba nag moom mooy le Messi bi nga xamante ni dañ koo éconduire foofee ca dëkkam Lat Diop ñu daan ko foofee yéenekaay bi ne Lat Diop moom ñàkk na loterie ca Golf Sud Mansour Faye itam santaram dañ ko faa yuuxu Macky Sall moo joué moo ñàkk ubbil yéenekaay bi di l'info nee na Benno Bokk Yaakaar perd la bataille capitale maanaam capitale bu Ndakaaru Benno Bokk Yaakaar ñàkk na ko ci kanamu Barthélémy Dias bu ñu sukkandikoo ci résultat yu njëkkee jot naka yéenekaay bi ne naka foofee naka ca diwaanu Yeumbeul Bara Gueye moo fa daan Amadou Hott Alioune Sall Lat Diop nee ne Fatoumata Tall ñoom ñëpp naka dañ koo daan ka leen amal li ñu mel naka dim Khadija Mayakor Diouf ak Ahmed Aïdara le vent de Yewwi Askan Wi souffle sur le pays maanaam ñoom waa Yewwi Askan Wi jamono ji daanaka mbir mi yëpp si ñoom la ñu ëppee ndax fu ci ëpp naka ci gox yu mag yi naka ñoom ñoo ko dal dee gagné te Ziguinchor Ousmane Sonko moo fa dóor gaaña Dakar Ziguinchor la race de marée di Yewwi Askan Wi xam nañ naka Ousmane Sonko moom sa Ziguinchor doon na fa buur Barthélémy Dias buuru Ndakaaru Yewwi Askan Wi moom sa jamono joojee moom dal dinañu fond rek mburoog soow foofu ca Thiès Serigne Mbuub nag raafale na lépp nag ca Kaolack Samba Ndiobène Ka moo gañ daanaka fépp ci daara Seydina Issa moom yóbbu na Diouf Sarr ca micro l'exclusif yéene kaay ne Benno Bokk Yaakaar moom gañe na bu baax a baax Yewwi moo gañe le sud la capitale ak fi nga xamante ni moo ca banlieue bi Diouf Sarr Mame Mbaye Niang Amadou Ba Moussa Sy Amadou Hott Alioune Sall Benoît Sambou Abdoulaye Baldé Doudou Ka Aminata Assome Diatta Rahma Abdoulaye Bibi Baldé Idrissa Seck Yankhoba Diattara Talla Sylla ñoom ñëpp naka dañ leen a wulli ba ñu nooy ubbil yéene kaay bi di l'exclusif yéene kaay bi de l'évidence ne moytu leen de résultat provisoire yi ñu gis nag ak Benno Bokk Yaakaar alerte au troisième mandat ndax si jamono joojee Sonko moom téye na bu baax a baax Ziguinchor Doudou Ka dañ ko neutraliser Serigne Mbuub naka mooy buuru Saloum humiliation bu baax a baax Benno Bokk Yaakaar ca Touba amuñu fa dara Barthélémy Dias moo gañe fi nga xamante ni moo ci diwaanu Ndakaaru yéene kaay bi nag wàllum troisième mandat lii mbaa nekkul alerte lu mu ci doon dina dee waar bin yéene kaay ci résultat yi la dikkee nag xam ne nag si jamono ji daanaka naka waa Yewwi Askan Wi naka ñoom ñooy doxal ndax Dakar waaye moom kañu voté rek mooy Barthélémy Dias constat boobee la ñu gis ci majorité ci commune yu bari ci capitale bi Sonko moom mooy l'homme fort bu Ziguinchor Ahmed Aïdara moom moo ngi ci tànk rek détrôné Alioune Sall Barthélémy Dias moom indiwaat na rek Khalifa Sall Thiès moom daanu na rek ci baraaw Yewwi Askan Wi ubbil yéenekaay bi gëm sa bopp s'impose à Médina Rufisque Ouest ak fa nga xamante ni moo di ca Kossy la dépêche yéenekaay naka dalal naka Serigne Mboup loxo ba ca kaw naka Serigne Mboup gañ bu baax a baax naka fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Kaolack Benno Bokk Yaakaar nag nangu na bu baax défaite bi nga xamante ni moom la am ci diwaanu Ndakaaru ak sa Ziguinchor critique yéenekaay xëy di lim rek résultat yi nga xamante jot nañ ko am Dakar Barthélémy Dias ak Yewwi Askan Wi naka ñoom ñoo ngay fësal seenu bopp Ziguinchor naka promenade de santé pour Ousmane Sonko Guédiawaye Ahmed Aïdara ak Yewwi Askan Wi moom ànd ak doole département Nioro Alimane moom chip le leader rek Niass ak Serigne Mbaye Thiam Diourbel Malick Sall moom daan na Dame Mbodj ak 5 DG Diass Mamadou Ndione naka jàll na Kolda Mame Boye Diao naka effacé na Bibi Baldé Sokone Latif Coulibaly naka jëlaat na revanche am Podor Racine Sy gagné na bu baax a baax li nga xamante ni moo di dëkkam Linguère Aly Ngouille Ndiaye moo fa teg loxo Mbacké Gallo Ba naka daal dina koy gagné Ngouniane Mbaye Dione gagné ci 60% fair play Abdoulaye Baldé moom daal dinaay félicité Ousmane Sonko Kaolack Serigne Mbuub naka daal dina koy jël dem ak moom bés bi le jour ne tendance yi ñu gisagum naka baaxagul ci Benno Bokk Yaakaar de ndax si jamono ji Dakar moom moo ngay fecc bu baax a baax ci biir jas bi Abdoulaye Diouf Sarr naka le grand perdant Guédiawaye Alioune Sall moom félicité Ahmed Aïdara te reconnaître défaite am Ziguinchor nag Sonko jëlaat na 16 ba toog bu baax Kaolack Serigne Mbuub naka jël na pouvoir ba Thiès Yewwi Askan Wi tegu na ci raay bi avertissement pour 2024 noonu la ko yéene kaay bi xëy fësale libération ne naka Benno Bokk Yaakaar suux na bu baax a baax ndax gox yu mag yëpp da koo dal dee ñàkk moom foofa nga xamante ni moo ci diwaanu Ndakaaru Ziguinchor Guédiawaye Thiès ak Yoff loolee lépp nag waa Benno Bokk Yaakaar dañ faa neermelo lii quotidien nag mu mel ni ku jaaxle Moussa Sy naka dinañ ko fa sa parti moom set wecc Diouf Sarr génne nañ ko Alioune Sall naka moo ngi ci woonu génn Touba naka ñoom ñëpp naka le mandat ak élection territoriale ci Sénégal naka la grosse punition maanaam daal jàpp nañ ne Macky Sall mi sénégalais punir nañ ko de ndax daanaka fa mu yaakaaroon yëpp dañ ko faa duma ubbil yéenekaay bi le mandat enquête ne grand séisme naka daanaka Ousmane Sonko docteur Babacar Diop ak Barthélémy Dias seeni loxo ca kaw naka ñuy yuuxu ndam ña ca des moom dañ leen a wuli ba ñu neew collectivité locale Yewwi Askan Wi prend le pouvoir noonu la ko yéenekaay bi di Walfadjri xëy fësale l'observateur ne local 2022 Yewwi Askan Wi la razzia Benno Bokk Yaakaar dañ koo laminé bu baax a baax ca Dakar ak ca Guédiawaye Rufisque Ziguinchor Kaolack grandeur ak décadence ak ténor candidat de la majorité lecture d'un scrutin noonu la ko yéenekaay bi xëy fësale avertissement aux frais noonu la ko yéenekaay bi di 24 heures yéenekaay xëy xaatimee naka Macky Sall nataalam mel ni ku jaaxle ne fi
toll ni naka li ñu gis naka daanaka ab artu bu baax a baax nag ci atum 2024 ndax Macky Sall dinay tuddaat du ñeel la ko wàllum troisième mandat am déet lu mu ci doon na mokk ci jamono ji moom askan wi waneeti nañ seen bopp ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg.